nuyu di len sante diko dox rek deka defé comme niko mbeuri di waxé rek ginaa buñ sante yalla jul su yenente bi sante suñu ñaari wéjur bon ñi ngi sante bu baaxa baaxa baax boy lo nak li ñu xam ci mom moy yar ak téggin lañ ko xamal ak japp njamburam ak nangul liggéey te gëm bopam tamit bari na ñoo xam ni ci koñ bi lay mom yag na ci koñ bi mais amna ñoo xam ni mënu ñu la wax sa ni la ki moy boy lo dañ koy dégg nak xamnañ ni fi lay ngembo te buy demit mbolo koy top mais amna ño xamne mënuñu la ni ki moy boy lo lolou rek preuve la buy wané né né ki dafa laxu di liggéey te fa mu jëmit te gëm nañ ni dina fa egg inshallah parce que sportif mom da ngay nek sportif da ngay professionnel dal parce que dafa am une légende du football ñukoy wax le roi Pelé biñ ko laajé lan mo def sa longévité dafa ni mom gëm bopam la yem ci téla am soxnam yem ci tay def sport yépp nak di pratiquer tous les sports do tour do nan té da ngay téla teud gëm li ngay def lolu mom la koy conseiller té gëm na ni mi ngi ci yoon bi parce que bu féké ni lamb ji moy suñu gagne-pain té mbeur bu ci nek sa yaram industrie la té industrie boko yoré il faut nga koy huilé kon nak mom doful sax xamna warna xam fo mu jëm té fofu ñol lañ koy ñaanal mu égg fa té bëgg nañ tay li ñu koy wax mu gëm ko dikoy def nek sportif de haut niveau nek professionnel parce que ñi gaang fi lek xaliss bon mom kenn gënu ko sé yey bu gëmé limuy def dina égg inshallah mais bien sûr mom d'abord sœuram fi la dekkone ci daara ji fi bon taw du hasard que momu xey suba ñew dekk fi amna lutax xeyna sœur bi mo fi jaar xal kon ñun tamit nous sommes prêts à sonner la mobilisation pour lui parce que tamit ci koñ bi la dekk parce que résident la dekk fi ci medina bi kon nak ñun suñu fierté lay doon que ñu am mbeur tamit fi ci koñ bi ouais non man nak bon je suis beaucoup plus penché vers le football mais parfois dina suivre touti lamb quoi mais mom buy beure jaral na ma dem setani a partir nak de tay inshallah man Maouda Malick Mbaye la tuddu ma ngi dekk fi nak ci medina bi fi la juddo fi la magge fi moy diwanu galas waaw moy diwanu galas waaw kuko degulit kuko xamul li deg nga ko waaw lol mom deug la mom motax denk nañ ko señ fallu non du hasard bon logi mu sante dal mom ci xawa jaaxal parce que xamna ni dina bëgg ciép mom mais nak sportif tamit il faut ngay lek tamit mais xam tamit li ngay lek suivre ce régime xam du n'importe quoi tamit ngay lek il faut nga xam li ngay lek li lay jariñ du deug non la dal te gëm entraînement yi dal waaw lol la gëm entraînement pas de produit dopant pas de ki yoy na gëm limi gëm xam entraîner physiquement mu taxaw lool lañ koy ñaanal te gëm nañ ne dina egg parce que ñi ñëpp bon ñuko yéena jamm lañu dañuy yëpp ci koñ bi lañ dëgg way fierté lay doon pour ñun que ñu am mbeur voilà jërëjëf way wa inshallah waaw na ngi yow na ngi ziar min jerejef waaw man da la fi def leppam man la fi def yaay man la fi def yep
heure buy beure ji fi lamay fekk ma tok di jaay nama yaay mané amune dam ñaanal ma ndax dama am combat mané ko demal ndam rek ngay am bu soba yaal te heure bu amé ndamit bu ñëwé day ñëwaat ba fi bëggal xalé yi kon man dama kay ñaanal rek yalla ko yalla di may ay ndam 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 bi passé yalla bu mu doon mu jël ndamam yalla ko yalla defal jamm defal ko mbolo mu julit dika ñaanal nak chaque jour ndax dafa yaru ñewul ci koñ bi rek xeb ñep lu muy xewle say bu amé programme dina ñew ba fi fi lay déparé chaque jour xalé yi yépp féliciter ko mu dem ci jamm ñew ci jamm dañ koy ñaanal rek yalla ko yalla defal jamm amin amin ndax xalé bu yaru la wa kay jël xana mu gëna gor gorlu rek gëna fonku kiyam mu gëna fonk rek ligéyam wa ndax ligéy mom bo ci nekké boko fonké rek yalla jappalé la ci ndax mom mi ñi mako gissé ni gëm na né dina gëna japp ligéyam ndax fo defu ci defu ko ci xélam limi def ci xélam moy li mu visé rek mom la def ci xélam té heure bu ko amé da ci jëmbat fulam ak faydam kon ñi diko ñaanal rek yalla ko yalla defal jam defa ko mbolam julli lo rek la koy ñaanal jere jef.